أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله jërëjëf Serigne Abdou Karim ci laaj bu am solo boobu yi nga xam ne moom nga laaj di laaj boo xam ne tontu gi it tontu bu yaatoo yaatu lay doon ndax mu mel ni da nga laaj lan moo waral bis bi ak it kan moo waral bis bi ba tax ñu koy màggal mbokk yëpp di fi daje. li waral bis bi mooy fàttaliku jëmm ju màgg jëmm ju tedd jëmm ju ñu wax maam Makhtar Ndoumbé di maamu waa Sénégal gi yëpp nag maam Makhtar Ndoumbé moom it di ki waral bis bi jëmm la joo xam ne réere wuñ ko fii ci Sénégal ndax bu ñu wax toolub lislaam tey daf cee bay waaram ba mat sëkk ndax jamono ji nga xam ne moom la doon dund muy jamonoy 1700 nga xam ne dañuy wax ne 1701 la gane àdduna jamono jooji dafa tolloon jamono joo xam ne lislaam xawoon na tumuraanke fii ci Sénégal parce que booba daara yi yaatoogul jumaa yi yaatoogul ndax dañ lay wax ne première jumaa bi njëkk am ci Sénégal dañ naan la Pire la ñaareelu jumaa bi dañ naan la Mirina Asta la ñetteelu jumaa bi Kokki la bu ne première daara bi njëkk am Sénégal Pire la ñaareel bi Kokki la kon ñoom ñoo teg seen plan yoo xam ne ngir mën a yaatal lislaam ginnaaw bi nga xamee ne juddoo na fële ca waragu njataar bokk foofu la juddoo ca kër baayam di maam Samba Hayib foofa la nekkoon fa la doon jànge ginnaaw bi nga xamee ne jàng na téere yu bare bari ci moom ba mokkal fa alxuraan jàng téere xam-xam yu bari ci la am xalaatum dem fële ca Fuuta dem na fële ca Fuuta ginnaaw bi ca la jóge Fuuta daal di dem fa nga xam ne mooy Pire ndax booba Pire université la woon bu mag a mag fii ci Sénégal jàng fa xeeti xam-xam yu baree bari ginnaaw bi ca la am xelum xalaat génn dëkk bi ngir yokki xam-xamam ca la jubali Mauritanie ndax jamono jooje Mauritanie dëkk la woon boo xam ne képp ku fa demul mënuñu laa séentu ci borom xam-xam moo tax magi Kokki baree bari jaar nañ fa ku ci mel ni Serigne Kokki Njagi sa jaar na fa ku ci mel ni Mor Xuja Kumba jaar na fa ku ci mel ni ñu ci baree bari boo doon lim foofa la ñu jaar ba mu demee fële ca Mauritanie it jàng na fa xam-xam bu baree bari dañuy wax ne def na fa juróom-ñaari at ba lii di grammaire arabe di naxu mooy ki nga xam ne moo ko dugal ci réew mi ndax booba Sénégal xamoon nañ xam-xamu fiqh xamoon nañ xam-xamu alquran ak la ca aju waaye xam-xamu arab nga xam ne mooy tax nga xam qawaid yi ak qanun yi di mën di wax arab loolu moom xamuñu ko woon ginnaaw bi ca la dem Pire ca la dem Mauritanie daal di koy jàngi bi mu jàngee it bi mu génnee bi mu wàññeekoo bi mu ñëwee dafa jaaraat Pire ndax Pire booba ni ma ko waxee dañ daan jàngale yooyu yëpp waaye xamuñu woon xam-xam boobu fa la toog di ko jàngale kilifa yu bari fa lañ ko daan fekk ku ci mel ni maam Maharam Mbàkke fekk na ko fa ku ci mel ni imaam Abdou Khadir Kan fekk na ko fa mu leen koy jàngal
ginnaaw ba mu toogee Pire nag ci la wàññeekuwaat ñëwaat kër baayam gi nga xam ne fa la juddoo muy Waraku Njataar ba mu fa nekkee it nekk na fa ab diggante sos fa daara ji mu gis ne mbooloo mi ñu ngi koy ñëwal ci la am xalaatu wut suuf si yaatoo yaatu soo xam ne bu fa ñëwee dafay sanc daara ju mag ngir nit ñi mën ko ñëwal ci la dem kër nijaayam cuurul bi mu demee cuurul ay nijaayam la ñu may ko fa suuf waaye ci xalaatam ak ci yéeneem ju rëy mu ne fii bu ma fi sampee sama daara ji mën naa dem ba ay jamono ñu ne ma simple te duma ca man dara ndax dëkkub jàmbur la ca la am xalaatu nag dem ci buur bi nga xam ne moo fi nekkoon ci jamono jooje di Maysa Tendu Joor waxtaan ak moom wax ko li nga xam ne loolu la bëgg ne ko nag man la ma tax a jóg mooy jàngale donte diggante buur akub sëriñ musuñoo amuk juboo problème yi bari daan am seen diggante waaye bi mu ko waxee loolu mu ne ko nag jàngale rek mooy sama yitte mu ne ko xoolal fi nga bëgg mu may ko suuf si yaatoo yaatu muy Kokki ci la sanc dëkk bi nga xam ne moom mooy Kokki bi mu koy door a sanc Madinatul Munawwara la ko tuddee woon jublu woon ci barkeelu ci dëkkab yonente bi alayhi salaatu wasalaam di Madina ndax kam ka dëkkab alquran la taxoon mu sanc ko jàng ak jàngale la ndax bu doon ab dëkk rek am na kër baayam am na ay kër nijaayam waaye bëgg suuf si yaatoo yaatu moo tax mu sanc ko gi di fi jàngale bi mu ko sancee it bi mu fi nekkee it mboolem nit ñi ñu ngi koy ñëwal ci àdduna bi yëpp dañuy wax ne mbooloo mi bari gën bari woon ak ni ñu doon ñëwee kenn mënu la ko woon net li ñi fi ñëw ñu baree bari la bokk na ci Mame Maharam Mbacke moom fekk na ko fi ku ci mel ni Serigne Makhtar Naarlo bu Njomre bu mag ba fekk na ko fi ku ci mel ni Mame Lamine Sarr fekk na ko fi ñoom ñëpp fii lañ ñëwoon fii lañ doon jàngee sàkku ci fi xam-xam jamono jooju université lañ ko daan tuddee ndax université mooy lan mooy borom yi xam-xam yoo xam ne jàngoon nañ téere yi suufee yi jàng nañ alxuraan ak la ca aju ñu daal di ñëw fii nga xam ne mooy daara jii di Kokki ngir yokk seen xam-xam moo tax ñu tuddee woon ko université fii lañ ñëwoon di fi rajo moom Mame Makhtar Ndoumbé it moo leen daan jàngal xeeti xam-xam yooyu rawatina yi nga xam ne jëli na ko Mauritanie bi mu pare it képp koo xam ne jàng nga ba war a ñibbi da lay boole ñeent fukki donga wax la ne la fële ngay sanc dëkk daara yu baree bari yi ngay gis fii ci Kayor ak ci Mbakol ak ci Njàmbur ak ca Bawal sax daara yu baree bari ci daara Mame Makhtar Ndoumbé ji la ñu génnee lim bi dafi dul xacc waaye jàppal ne moo xam Njomre moo xam nga dem Fass Touré moo xam nga dem foo man di dem ci daara yu bari yi ngay dégg yëpp ci daara Mame Makhtar Ndoumbé ji la ñu génnee kon loolu moo sancoon dëkk bi Mame Makhtar Ndoumbé moom yi nag di maamu Sénégal gi yëpp ndax war nañ wax Mame Samba Ayib di baayam di maamu Sénégal gi yëpp nga xam ne mboolem ku ñu topp ci moom ngay delluwaat loolu yi moo tax Serigne Xabane Diop mi nga xam ne moom mooy Serigne Kokki ci année 1999 ci la sos bis bi ngir ñu fas yéene cee màggal Mame Makhtar Ndoumbé tudd ko ziyaara bi li ko taxoon a jóg mooy ñuy mën di ñëw di ziyaare Mame Makhtar Ndoumbé defuñu ko woon ak màggal sax defuñu ko woon lu dul ak ziyaara rek bis boo xam ne bisub ziyaara la moo tax ñu daal di koy gàttal ci suba si bu ko defee sët yi mën a ñëw dajee bu ñu gisantee saafonte nuyoonte fàttalikonte kenn ku ci ne xam lan nga bokk ak sa morom bu ko defee kenn ku ci nekk daal di dellu fa nga dëkkoon kon loolu yi mooy li waral bis bi bis la boo xam ne ngir fàttaliku rek ngir ñu mën a xam kan mooy jëmmi Mame Makhtar Ndoumbé waaye ñu leeral foofu it ñoo xam ne Kokki bi ko Mame Makhtar Ndoumbé sancee bi mu génnee àdduna di année 1753 ci li ñu wax Kokki dëkk la woon boo xam ne xawoon na métti ndax booba benn jëmbu ma ñaar ñoo fi desoon muy Mouhamadou Fakhoudja sëñ Mouhamadou Fakhoudja moom moo fi desoon ak ku ñuy wax Serigne Ngoro Fakhoudja waaw ak ku ñuy wax sëñ Balla Fakhoudja waaye Serigne Massamba Fakhoudja moom dafa nekkoon koo xam ne ku bëggoon a yaatal islam la moom it ca la génn daal di dem fële ca côté Mbakol ca Deqale daal di fay sanc ab dëkk foofa it sancoon fa daara ñoom daara lañ daan sanc ndax dëkk ñor leen woon sanc fa daara joo xam ne ju mag la muy Deqale maam Mouhamadou Fakhoudja moom moo fi desoon nga xam ne moom moo yoroon daara ji waaye bi ñu demee ba ci année 1795 dafay am loo xam ne dafa xew ci diggante buur yi ak sëriñ si ndax ñoom ñaar duñu juboo ndax booba buur yi fiire woon nañ sëriñ si buur bi fi nekkoon di Damel Amari Ngoone Ndeela Kumba moo fi nekkoon moo reñe woon Kayor am na problème boo xam ne dox na digganteem ak sëriñ si ca la rayoon benn sëriñ bu ñuy tuddee Mame Lamine Sarr fële ca Saloum bi mu ko rayee nag sëriñ sépp ci lañ jóg sëriñ sépp ci lañu jóg daal di fas yéene jàkkaarloo ak moom
waaye xam nga ab sëriñ moom la mu xam mooy jàng ak jàngale. mën na nekk bañkat nag ngir fas yéenee xeex ngir seetal boppam waaye nag jàppal ne moom affaire fetal ak yooyu mën na koo bañ a man moo tax xeex yin xeex yëpp ba ñu wax ne juróomi xeex la yëpp buur moo leen ko gañe nga xam ne bindoon na ab leetar kii di maam Balla Fakhoudja bind ko ka nga xam ne mooy imaam Abdou Khadir Kane nga xam ne moo nekkoon buur boo xam ne ñoo nekkoon ca Fuuta ñoom dawla lañu boo xam ne état islamique la ñu yoroon ñoo doon jàppale ñu bëree bëri parce que am bin leen jàppalee sax moom ci la ñu gañe xeex boobu waaye xeex boobu ñu bëri ca lañ faatu bokk na ci maam Mouhamadou Fakhoudja mii ca la faatu maam Balla Fakhoudja ca la faatu Ngoro Fakhoudja ca la faatu Madine Soxna Ñaan mi nga xam ne mooy waajur Lat Joor ca la faatu Siré Khoudia Kumba mi nga xam ne moo nekkoon ndaam ca la faatu kon kilifa yi bëree bëri ci xeex boobu lañ faatu waaye faatu woon ca saasa ndax bu fekkente ne Mouhamadou Fakhoudja ak Balla Fakhoudja ñoom dañoo àndoon ak imaam Abdou Khadir Kane dem fële ca Fuuta waaye bi ñu wàññee ko bay ñëw ba ak si loofe ci benn dëkk foofu lañ leen faate bi ñu leen faate ca lañ leen yóbbu leen ca Mama Samba Fakhoudja moo tax ñu denc leen fële ca Deqale kon noonu la kokki raafe woon ndax bi xeex yooyu jàllee kokki dafa raaf nekk dafa tas kenn nekkatu fi waaye kii nga xam ne mooy Serigne Kokki Ndiaga Issa moom jamono jooja mi ngi toll ci jàng jamono jooja mi ngi nekk Ngiij Fall ci kër Serigne ma yoro Ndaak Fall foofa la nekkoon di jàng ginnaaw bi nga xamee ne jàng na ba pare ca la dem kër Mama Ndumbe fële ca kokki kàdd bi mu leen yaree bi mu koy yaree ba pare mu laaj ko lan nga bëgg mu ne ko man damaa bëgg a dem dekkal sama dëkkub maam ba ndax booba kokki raaf na fanweeri at ak ñaar yoo xam ne kenn nekku fi alalu buur la woon kenn moom ko Serigne Kokki Ndiaga Issa bi mu ñëwee ni mu def mooy benn politique la lal dafa lal benn politique boo xam ne bu yéeme la ndax buur bi mu fekkoon di dammel Birima Fatim Thioub moom la fekk bi mu ñëwee it di année 1825 dafa ñëw waxtaan ak moom ne ko nag man dama ñëw ngir yeesal sama suufas maam jubluwuma ci dara nag lu dul rek ndona li nga xam ne maam Maxtaar Ndumbe di sama maam jur sama baay defoon na ko fi loolu laa ñëw fas yéene ko yeesal buur bi ne ko nag léegi da ngay xool fan la suuf si yam bu fekkente ne xool nga fan la yam boo ko waxee ñun danañ la ko daggal mu xool fi nga xam ne fi la kokki yemoon fépp ñu daal di ko koy daggal bi mu ko daggee it moom ci maam moom Ndiaga Issa téeméeri kër ak fukk ak ñeent la ko dagg téeméeri kër ak fukk ak ñeent yooyu da koo jël képp koo xam ne ànd nga ak moom te pare pour liggéeyal l'islam pour jàppale l'islam te pare pour sax ci dëkk bi ñooñu la séddale kër yi maanaam xoolul n'importe qui mu daal di ko koy jox waaye ñi pare pour dimbale l'islam te fas yéene fee dëkk fas yéene jaamaarloo ñooñu la ko jox waaye Ndiaga Issa nekk na fi dëkk fi ànd ak ñooñu yi nga xam ne ñoom la àndaloon sañtaat dëkk bi waaye li ma ko waxee sànq diggante buur akub sëriñ problème dafay yàgg bari problème dafay yàgg am loolu yi moo tax biñ fi nekkee ni nga xam ne buur bi gis na Ndiaga Issa mbooloo mi bari lool ndax dañuy wax ne li mu amoon fii ci kokki ñi ko ci toppoon nekkoon ay taalibeem ëppoon na 3 junni ci diggante bu gàtt ñoo xam ne ñëpp dañoo àndoon ak moom te bokkut ak ñi nga xam ne ñoom la jox kër gi léegi buur bi mu gisee loolu ngir mu lal benn pexe dafa fexe ba jéem a fal Serigne Kokki Ndiaga Issa benn ndomba tànk boo xam ne jamono jooju Serigne Lamb lañ ko daan tuddee Serigne Lamb nag bu ñu ko doon équivo ci jamono ji dañ naan la mooy ministre boo xam ne wàllum justice bi la yor wàllum justice bi la yor léegi bi mu ko falee da cee jublu woon ngir gën ko mën a jege yëmul foofa de mu daal di koy jël benn koo xam ne jarbaatam la muy soxna Fall Ndak Kandi nga xam ne muy Ndak Kandi moom nekkoon ku sant Fall nekkoon jarbaatu buur bi ca la ko jël jox ko loolu lépp politique la woon ngir mën a am relation boo xam ne bu dëgër la digganteem ak Serigne Kokki Ndiaga Issa ngir mën ko nangu ngir mën a nangu mbooloo mi nga xam ne moom la àndal lay wane ne politique la te bi mu demee ba nga xam ne def na li mu bëgg a def lépp te taxul Serigne Kokki moom nam meloon mu mel ko jàng alxuraan ak jàngale ak nekk ca jaamu yàlla lëm-gëm ca la nekk ca la lal beneen pexe dafa xool benn Serigne boo xam ne waa ab naar la woon bàyyi ko ca Arabia ñu koy tuddee Cheikh Bounama Kunta mu daal di koy jël daal di koy fal qaadi Kajoor xam ne bu qaadi Kajoor amee mooy ki nga xam ne mooy atte supérieur Kajoor gi yëpp boobaa ministre bi di wàllum justice amatul njariñ léegi bi nga ko falee qaadi Kajoor Serigne Kokki Ndiaga Issa ci la xam ne am na lu ñu ma naral ca la waaj nag takk ab xareem përiwutoon pour xeex sax waaye pour défendre boppam takk ab xareem ak ñi mu àndal fas yéene nag bu ko buur bi songere fekk moom pare na bu yàgg-yàgg
ca la buur bi takk ab xale moom it daa di dajeeg moom daa di xeex ak moom sëriñ Kokki Ndiaga Issa ca la gàddaayee Kokki daa di dem fële nga xam ne mooy waalo kon loolu moom moo ko yóbbu waalo loolu it moom moo ko tax a yóbbu moo ko tax a génn Kokki boobu ba léegi nag Kokki mi ngi fi di des ndax bi nga xamee ne sëriñ Kokki Ndiaga Issa moom génn na Kokki dañoo jël koo xam ne mooy taawam di Modou Aminta Yàlla moom mooy taawam moom moo fi nekkoon ab sëriñ Kokki moom it te remplacé ko ginnaaw bi mu fi jógee it ñu daal di jël ki nga xam ne mooy Masamba Aminta Yàlla moo topp nekkaat sëriñ Kokki ginnaaw bi mu fi jógee ñu jël Balla Soxna Fall mu nekkaat sëriñ Kokki ginnaaw bi mu fi jógee ñu jël Modou Maam Soxna Fall mu nekk sëriñ Kokki noonu la ñu ko topp di ko topp ginnaaw bi mu fi jógee ñu jël Mayib Xawa Balla mu nekk sëriñ Kokki ginnaaw bi ñu jël sëriñ Kokki Modou Marema ginnaaw bi ñu jël sëriñ Mandumbe Astum sëriñ Mandumbe male ca kër Baay ma Debbo ginnaaw bi ñu jël Baay ma Debbo sëriñ Cheikh Xëri Jàng ginnaaw bi ñu jël Baay ma Debbo ginnaaw bi ci leen jël sëñ Xabaat mii tey ba tey moom ma fi sëriñ Kokki moom mooy ki nga xam ne moom mooy njëkk a jël daal di sos bis bi kon nii mooy ne nga xam noonu la askanu Kokki demee ñëpp a ngi fiy teew kenn ku ci nekk xam naka nga bokkee ak Maam Maxtaar Ndumbe ndax kenn ku ci nekk comme ñu toog fii yëpp koo ci toppoon si lislaam da ngay dem ba ci fukki doomi Maxtaar Ndumbe ya nga xam ne ñoom la amoon muy Balla Faaxu Jaag Ngoro Faaxu Jaag Mouhamadou Faaxu Jaag Masamba Faaxu Jaag ak Faati Faaxu Jaag soxna Faaxu ji Sekk dafa moom amoon na fa juróomi doom bu ko defee soxna Pend Buya moo fa am ku ñuy wax Madun Pend Buya ak noonu lañ ko toppee muy fukki doom yoo xam ne seeni sët ñoo tisaaroo tey ñoom ñoo dajewaat fii rek kon daal jàppande noonu yi la bis bi demee dañoo ñëw ngir njabootu Ndiaga Issa wala njabootu Maam Maxtaar Ndumbe gu démb ga fas yéene ñëw dajee ci bis bi ngir fàttaliku lan mooy cosaanu bis bi xam ne alquran moo ko taxoon a jóg xam ne yëkkati lislaam moo ko taxoon a jóg xam ne dundal taalub lislaam moom moo ko taxoon a jóg fii ci ardu waaw macha allah kon pour jeexal rek xam naa loolu benn laaj la woon rek waaye dañ cee dëxëñ lépp ndax nit ñu ko laajee mooy laaj bu gudd a gudd moo tax ñu tontu ko tontu bu yaatu boobu ndax daal làmboo lépp kon daal mi ngi noonu bis baa ngi noonu ndona la ndona la loo xam ne dañ koo doonee ci jëmm jooji muy suñu maam ñun ñëpp di Sénégal ndona nag dañuy wax ne nit ki warul mujjee pusa ba mu réer kenn ku ci nekk war ngaa xam sa maam ci lan la nekkoon muy jàng ak jàngale alquran bu ko defee nga jéem a xooli loolee nga jéem caa nekk ndax kat jàngalekatu alquran méccam yonent la jàngalekat alquran méccam rajulun saalih la waaju baax suñu koy wax jàngale alquran moo tax loolu nag dàqantiwut nag liggéey baax na liggéey commerce liggéey bu man di doon loolu wàññiwul dara ndax mboolem yonente yi alayhi salaam mboolem yonente yi Muhammad alayhi salaatu wasalaam da daan jàng waaye da daan commerce waaye da daan sàmm waaye da daan def mboolem xeeti liggéey yëpp ak yonente yëpp waaye ñoo xam ne loolu téewul nga mën a sàmm ndonal yi sa ndonal maam ndax mujjee pusuma mu réer la loolu gàcce gu rëy la kon nañu xam li ñu boole xam suñu maam ci lan la ñu nekkoon ndax ñoom kat seen jaan wàcc na la ñu nekkoon li ñuy wax alxuraan naan fa xalafa min baadihim xalfun adaa'u salaat am na ñoo xam ne seen i maam liggéey nañ waaye seen i njaboot gën fi bàyyi waxtu julli la ñuy faat topp bànneex njaaloo mooy yàlla loolu alxuraan moo ko wax kon ñun nag bu ñu fexe nañu fexe ba ñu bokk ci ñooñu nañ fexe dundal suñu doonay maam ndax ñoom bu ñu xamoon kokki fii li fi génnee ci ay borom yi xam-xam la daggee ci Maam Maxtaar Ndumbe moom ba agsi nga xam ne booy lim nga lim Masamba Anta Ceebu Masamba Marema nga xam ne Modou Faaxu Ja ñoom ñëpp ay borom yi xam-xam la yoo xam ne tey kenn ku ci nekk say téere yi nga taalif bu yegsi woon tey yaakaar naa dara du feeñ lu dul kokki kon daal war na ci ñun ñu sàmm askanu kokki sàmm ndonal kokki xam lan moo tax tey ñu naan kokki ak ñëpp am yéene mébétu pour bokk kokki salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wow.